أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن سن بسنته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا بني سنت يالله julli ci yonent yàlla Muhammad salawaatullahi wa salaamu alaykum ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam nuyoo jullit ak morom jëf di leen balu xaq te di leen ko baal te ñaan yàlla mu boole ñu tàbbal ci gërëm njëgal di ko ñaanal ci mbaaxam di ko ñaan ci kàttanam ak yërmandeem ak tawfeexam ñu dëgëralal ñu suñuy tànk ci siraatal mustaqim muy yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub waaye mooy yoonu texe mooy yoon wi nga xam ne moo mën a jural nit ki jàmmi àdduna waaye moo ko mën a jural nit texe ëllëg yàlla ci yàlla saxal waaye mu musal ñu it yoon wi nga xam ne moom la Iblis tànn ba noppi xàll ko te di ca woote mbokk yi day tey dañoo tànnoon ñaari kàddu bëggoon ko waxtaane ak suñu mbokk jullit muy ñaari cër yoo xam ne yàlla daf koo baaxe doomu aadama muy ay cër yoo xam ne benn bu ci mën a ñàkk amut waaye nag di ay cër yoo xam ne doomu aadama war naa xam bu baax la tax yàlla jox ko cër yooya benn cër bi ci njëkk mooy làmmiñ cër bi ko ñaareel mooy xol doomu aadama ñaari cër yooyu ñooy ñaari cër yi gën a am solo ci moom waaye nag buñ ko dee seeti ñooy ñaari cër yi nga xam ne ñoo ko gën a mën a yóbbe bàkkaar waaye ñoo ko gën a mën a yóbbe musiba ñoo ko gën a mën a yóbbe ak texeedi ñoo ko gën a mën a yóbbe merum yàlla tabaaraka wa taala mbokk yi mboolem cër yi ñu yàlla dénk li ñuy xëy di mooy yàlla ci sunuy làmmiñ di ko mooy yàlla ci sunu xol muyuñ ko yàlla ciy nopp muyuñ ko yàlla ciy tànk muyuñ ko yàlla ciy bët muyuñ ko yàlla ci yeneen cër yi ci des ab saxaabi yu dafa ñëw ci yonent yàlla Muhammad ne ko maa aksara maa taqaafa alayya dama bëggoon nga wax ma jan jëf nga gën a ragal ci man yoo xam ne bu ma ca saxee mën na maa jural merom yàlla ma teet ko moytu ko waaye nga digal ma it jëf joo xam ne bu ma ca saxee dana am gërëmal yàlla yonent yàlla Muhammad dafa bocc làmmiñam jël ñaari baaraam yi téye ca làmmiñ wax moom rasulullah ne ko wattul ma sa kii maanaam wattul ma sa làmmiñ wi boo fexee ba téye ko rek mën ngaa téye sa cër yëpp mbokk yi làmmiñ ci la ñuy jëwe làmmiñ ci la ñuy waxe lu ñu wóorut làmmiñ ci la ñuy xaste làmmiñ ci la ñuy rambaaje làmmiñ ci la ñuy yàq ab diggante làmmiñ ci la ñuy yàqu bokk làmmiñay fekk diggante baay ak doom mu tas ko làmmiñay fekk diggante borom kër ak soxnaam mu tas ko làmmiñay fekk diggante mag ak rakk mu tas làmmiñay fekk diggante xarit ak moromam mu tas mbokk yi adduna ji ñu nekk lu fi yàqu rek làmmiñ ñu ko yàq moo tax lu mat a sàmm la te ma doon mbokk yi dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne suñu borom daf ñu ko defal muy làmmiñ waaye nag noonu lay doon ci léeg-léeg mu doon noon ci nit ki Cheikhul Xadim nee na ama lisaanu faalaman bi annahu adabu aadaika faxtadanhu nee na yow jullit bi na nga xam ne sa làmmiñ wi mooy noon bi la gën a noonu ci mboolem sa cër yi juróom-ñaar nee na làmmiñ mooy noon bi la ci gën a noonu o mbokk yi xéewalu gi yàlla bu demee bu mujj doon noon te nit ka sàggan na lool ku ne xam na ne làmmiñ xéewalug yàlla la boo xam ne suñu borom
daf koo xéewale nit ki ngir mu di ci faj ay aajoy addunaam ak di ci tudd yàlla ak di ci jàng alquran di ci def salaatu ala nabi bu nit ki demee nag bu mujj gi làmmiñam bi doon ab noonu nit ka sàggan na lool te Cheikhul Khadim nee na amma lisaanu faalaman bi annahu agdabu aadaika fahfadanhu nee na wattul ma sa làmmiñ bi ndax mbooleem sa cër yëpp moo la ci gën a bañ moom làmmiñ ahtaakahu llahu li kay tukassira bihi tilawatal kitaabi muktira nee na làmmiñ bi la ko suñ borom di jox yii la ko joxe woon muy tudd yàlla jàng alquran salaatu ala nabi defar diggante bu yàqu ak defar bu dox mbokk yi lii lañu suñu borom joxe làmmiñ xéewalug yàlla la xéewalug yàlla nag nit waru koo jël di ko moyee boromam moo tax Cheikhul Khadim nee na wahiya minhu ni'matun alayka jaalaha wadiatan ladayka nee na yow doomu aadama sa làmmiñ wi xéewalug yàlla la goo xam ne yàlla la ko xéewale mu bàyyi ko ca moom waaye nag jaalaha wadiatan ladayka nee na suñ borom def koo def muy ndénkaane ci yow ëllëg yowmal xiyaam da nga taxaw ci kanam yàlla mboolem lu làmmiñ ñu doon wax rek ci bis boobee dana ko nettaliwaat ci kanam borom bi tabaraka wa taala Seexul Xadim nag ne laa tastain bi niamillahi ala isyaanihi idaka kufrun qad jala nee na moytul yow jaamu yàlla bi ngay jël xéewalug yàlla googee walbati ko di ko dimbandikoo ci mooy yàlla saa soo xamee ne sa làmmiñ wi doyu woo ko tudd yàlla doyu woo ko defaru bopp doyu woo ko defar diggante bu yàqu doyu woo ko defar diggante nit ak xaritam doyu woo ko defar diggante nit ak soxnaam lu may foo toogee ci jataay yi yaa ngi ci deru doomu aadama di ca wax lu la sob lu la wóorut di dem leen teg fekk leen sa cër boobu la yàlla xéewale woon mujj na doon musiba ci yow mujj na doon ab noon ci yow muy làmmiñ moo tax mbokk yi lu mat a moytu la moom làmmiñ Sayyiduna Abu Bakr Siddiq nga xam ne bu fekkee ne dañuy natt ragal yàlla moom dañuy wax ne ma ngi te njobbaxtal ragal yàlla ndax Sayyiduna Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi moo ne man arada an yanzura ila mayitin yamshi fawqa sara fal yanzura ila Abi Bakr nee na Abu Bakr Siddiq ku bëgg a gis nit koo xam ne dafa dee dib néew ba noppi di dox ci kaw suuf nee na nga xool Abu Bakr Siddiq yaakaar naa daa ngeen dégg ci sang bu baax bu Sëriñ Sàmbay rahmatullahi alayhi wa radiya anhu mu daa wax ne Abu Bakr Siddiq bu mosaa taxaw di wax ak yow resul wajj moo lay xeeñ bu noyyi resuñ wajj moo lay xeeñ mu ne ragal yàlla gi mu ragal yàlla tiitaangi ji mu dëkke teewlu yàlla gi mu dëkke di ko teewlu borom tabaaraka wa taala moo ko jural aw tàngooram ci biiram tàngoor wi dem ba lakk resu ñor xomm ci biiram nee na bu jàkkaarloog yow di wax ak yow resuñ wajj moo lay xeeñ buy noyyi resuñ wajj moo lay xeeñ te fekk ne resu boppam wi la te la ko yóbbi mooy ragal yàlla bu tar bu nekkoon ci biiram jural ko aw tàngoor ba lakk resu moo tax kooka rasulullahi ne man arada an yansura ila mayitin yamshi fawqa sara falyanzur ila Abi Bakrin ku bëgg a gis néew boo xam ne dafa dee ba noppi dox ci kaw suuf nee na nga xool Abu Bakr Siddiq mbokk yi Abu Bakr Siddiq moom mu ñuy màndargaal ci ragal yàlla moo ne si Cheikhul Khadim day nee na waxad ruwi ana siddiq al akbara fi fammihi kaana yakubul xajara min ajli xawfi kasratil kalam anhu rida rahmani dil anam Cheikhul Khadim nee na Sayyidina Abu Bakr Siddiq yeggoon na ci yett aw doj tolloole ko gémmiñam ba mu tolloo gémmiñam mu yett ko ba mu yem ci gémmiñ ga saa soo xamee ne nekkul di tudd yàlla Abu Bakr Siddiq bu nekkul di jàng alquran bu nekkul di wax loo xam ne farata la lu ko mën a jural ngërëmal yàlla day jël doj wa ŋaawe ko gémmiñ ga këpp ko ca nga xam ne daa wutal aw doj woo xam ne dafa wutal kubéer gémmiñam xoolal jëmm jooju nga xam ne dafa ragal yàlla ba yonent yàlla Muhammad ne ku bëgg a gis néew boo xam ne daa dee ba noppi dox ci kaw suuf xoolal Abu Bakr Siddiq waaye moom ànd ak loolu lépp dafa yett aw doj woo xam ne dafa tolloo gémmiñam saa su noppee jàng alquran noppee julli noppee wax farata day jël doj wa saañ ko ci gémmiñ ngir lan bu toogee cib jataay bu ñuy wax ci moromu jaamam loo xam ne yoonu nekku ci mu bañ ca dugg kookaa xam yàlla mbokk yi suñu làmmiñ nañ koy sàmm dafa bokk nag ci liy tax doomu aadama
du mën a sàmm aw làmmiñam mooy ñi ëpp ci nit ñi dañuy xippi ci seen ayib bi morom waaye gëmm ci seen ayib bi bopp seetlu ngeen loolu doomu aadama lii farate ci moom mooy waxtu wu nekk muy teewlu ayib bi boppam di ko xool xippi ci ay bëtam di ko yëg di ko tuubal boroomam ndax mbokk yi doomu aadama amul jenn ayib ju ko mën a lor ëllëg yomal xeer ci kanam boroomam jur ayib bi boppam daqaar du ku ko mëccut mukk daqaar du mukk ku ko mëccut ayib bi jàmbur lum rëy rëy lum ñaaw ñaaw ak nu mën a toll bu ca sa yoon nekkul rek bu ca sa yoon nekkul mën na laa bañ a lor incha allah waaye yow doomu aadama ayib ji la mën a lor mooy sa ayib bi bopp yi li la mën a lor ëllëg yomal xeer mooy sa jikkoy bopp li la mën a lor yomal xeer mooy sa jëfi bopp la la fa mën a yàggal mooy sa melaw bopp waaye ayib bi jàmbur moom du la lor mukk waaw mbokk yi moo tee ñuy xëpp ci suñu ayib bi bopp yi tey gëmmu ci suñu ayib bi morom suñu yoon ba caa nekk ginnaaw yow ayib bi jàmbur ji ëllëg yomal xam kenn du la ko laaj waaye sa ayib bi bopp moom daañu la ko laaj ayib ji lay laaj nag wanal ginnaaw ayib ji nga xam ne kenn du la ko laaj te nga xëppi say bët jàkkaarloog sa ayib bi bopp ji nga xam ne ëllëg yomal xam moom lañ lay laaj jàmm bu nekk nan nga war a meloo moo tax suñu Cheikhul Khadim nee na wala takun multafitan lil asaraat wala tubahis abadan an awraat doomu aadama lii musal làmmiñam baaw làmmiñam di ci wax safaan mooy mu gëmm ay bëtam ci ayib bi jàmbur xëppi ay bëtam ci ayib bi boppam wala takun multafitan lil asaraat Cheikhul Khadim nee na moytul foo toll di wër sikki jàmbur da ngay gis doomu aadama joo xam ne day xëy suba ba ngoon sikki jàmbur rek lay wër waaye fàtte na sikki boppam wala takun multafitan lil asraat Cheikhul Khadim nee na bul toog mukk jenn jamono di xool benn doomu aadama ndax am na ayib wala am koy déedéet yow day xool sa ayib ba rek wala tubaahi sa abadan an awraat déedéet nee na ayib jàmbur bu ci sa nekk bu ko gëstu mukk jéem a xam yow sa ayib bopp di nga xam ne boo ëllëgee moo lay lor laa taltamis min uyubi naasi ma satru fa yahtika allahu sitran an masawika Cheikhul Khadim nee na moytul di gestu ak a gëstu ayib bi nit ñi te mbokk yi bari na ñun suñu grand place yi ñuy grand place yi guddi yeeg bëccëg yi ñun jëlee waxtaanee tuñ ca yàlla waxtaanee ci luy dolli suñu diine waxtaanee lu ñu yokk ci suñu diggante ak suñu borom doo dem ci grand place ba fekk fa ñu di fa waxtaane loo xam ne ña toog ca grand place ba buñ fa jugee kenn ku ci nekk sa xol day fees dell ak leer ak bëgg yàlla déedéet moom kay kenn ku ci nekk boo yendoo da ngay yendoo wër loo nettali ca grand place ba mooy suñu grand place yi saa soo xëyee bëccëg gépp loo mën a nettali nit ngay wut boo dajalee ba mu bari nag bu ngeen defee ngeen dajaloo ci grand place bu ngeen nekkee ci nit waxtaan ci moom ba xamatu leen lu ngeen wax ci moom ñu daal di jàll ci keneen kenn daal di jékki-jékki tudd keneen te waaw diw moom yëg ngeen ne nangam ak nangama ñu daal di tàmbalee ci xuus ca moom buñ demee ba amatuñu lu wax ci moom nga dégg keneen daal di tudd nit te waaw diw moom rek nangam ak nangam ñu daal di tàmbale kenn ku ci nekk di xuus loola nag daf lay yóbbe ci saa soo xëyee yow loo nettali nit ñi dong ngay wër waaye lu defar sa jikkoy bopp ak sa melo bopp moom sa yoon duutu ci nekk loolu nag mbokk yi musiba la Cheikhul Khadim neen waskur mahasina ma fihim ida zukiru wala tahib ahadan minhum bi ma fiika nee na doomu aadama boo demee ba di ko tudd fu mu nekkul seetal la gën a rafet ci moom waaye mbokk yi nit ñëpp xanaa lu lépp la ñaawle da ngay topp ci nit suba ba ngoon ay ayib ngay soli ci moom léeg-léeg sax doo xam ne lenn lu ñaaw loo wax ci moom de waaye nga sos indil nit ñi ñu di ca waxtaan da ngay wër ba sonn doo gis ci nit ki lenn lu ñaaw loo ko mën a nettalil xamoo ko waaye nga dem sosal ko lu ñaaw indi ko ca grand place ba jox mbooloo ma ñu toog di ca waxtaan Cheikhul Khadim nee na waskur mahasina ma fihim iza zukiru nee na loolu melaw jullit boo demee bay tudd sa moromum doomu aadama foo xam ne nekku fa nee na seetal la gën a rafet ci moom nga wax waaye nit ki xanaa loo xam-xam ci moom lu ñaaw it xam nga ci moom lu rafet waaye nëbbal lu ñaaw la te wax ci moom lu rafet da lay yokk waaye du la wàññi doomu aadama bu bëggee suturas adduna bëgg suturas ëllëg yamal xiyam day nëbbal nit ñi seeni ayib tey waxtaane seeni baax waaye xanaa nit ku bon ba mel ni man ku bonoon a bon ba mel ni man nit sax tam xanaa nit ku war naa mën a xam lu baax ci bopp lu mën a wax waaye ayib rek la ñuy waxtaane ci suñu mbokk jullit waskur mahasina ma fi iza zukiru booy waxtaan ci ni seetal la mbaax la nga waxtaan wala tahib ahadan minhum bi ma fiika Cheikhul Khadim nee na bu la ayibal sa mbokkum jullit moo xam ne la nga koy ayibal mi ngi ci yow wallahi alladi la ilaha gayru
saa soo yëkkatee ayib mbaa tuuma nga teg ko ci sa mbokkum jullit boo xoolee sa jëmm gis nga ci sa jëmm lu gën a ñaaw li ngay tuumal nit wallahi la ilaha xayru saa soo yëkkatee kàddu gu ñaaw teg ko ci sa mbokkum jullit gis nga ci sa bopp lu ko gën a ñaaw ba noppi nga nëbb waaye Cheikhul Khadim nee na mu tee nga nëbbal ko lu ñaaw loolee li nga nëbbalee sa bopp say ayib waaye bala ngaa bëgg bala ngaa am lu la neex da ngaa xawi sutura jàmm bala nga am lu la neex da ngaa ayibal nit bu ma toogee ci grand place boobu bu ma fa jigee dara du ko jar du ko jar ci àdduna mbokk yi nañuy nëbbalante suñuy ayib tey waxtaane suñuy baax kenn ku ci nekk la nga xam ci sa morom ci ay baax nga di ko waxtaane loo xam ci moom ci safaan nga nëbbal ko mbokk yi te kenn ku ci nekk ci ñun xam ne loo xam ci nit ci safaan xam nga ci sa bopp lu ko raw nga xëpp ci sa ayibu bopp ji nga xam ne bu ëllëgee booy al ko rek moo lay alak waaye ayibi jàmm du la alak mukk mbokk kon nag mbokk yi nañu defaraat làmmiñ bi ñaaw na trop mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga sa diine mucc bëgg nga sa cër lëw ci sa diggante ak sa borom del nëbbal nit ñi seeni ayib tey waxtaane seeni baax Cheikhul Khadim ne ida chita an tahya wa diinuka saalimu wa hazzuka mawfuurun wa arduka sayyinu lisaanaka laa tadkur bihi awrata imriin ndax fa indaka awratun wa linnaasi alsunu subhaanallah Cheikhul Khadim nee na bu fekkee ne da ngaa bëgg a dund ba noppi sa diine mucc an tahya wa diinuka saalimu waaye wa hazzuka mawfuurun sëb cër sa diggante ak sa borom lëw wa irduka sayyinu ba noppi it sab der ñoom nee na loolu ku ko bëgg lisaanaka laa taskur bi awrata imriin fexeel ba ca sa làmmiñ bu ci tudd ayibi nit ndax fa indaka awratun wa linnaasi alsunu yaa ngi tudd ayibi nit ñi te yow Seexul Xadim nee na yow am ngay ayib te nit ñi am nañuy làmmiñ saa soo toogee ci béréb di waxtaane ayibi jàmbur yàlla dana xiir yeneeni nit ci beneen béréb boo yëgul ñu toog di fa waxtaane say ayib waaw fa indaka awratun wa linnaasi alsunu li ngay nëbbu te bañ ko xam ba noppi dem di sulli jàmbur boo xam ne la muy nëbbu bëggul ko xam yàlla it xiir na yeneen nit ñoo xam ne ña nga toog ci beneen béréb di sulli say ayib te doo ci mën dara kon nag ku bëgg sa diine mucc sa cër lëw sab der ñoom Cheikhul Khadim nee na ñoŋalal saw làmmiñ ci tudd ayibi jàmbur nee na sa ñaari bët yi nga am di ci xool bu ci xool jënd ayib jur sa ayibi bopp bul xool mukk ayibi jàmbur del xool sa ayibi bopp rek wa in absarat aynaaka ayban faqul laha fala tabsiri yaa aynu linnaasi ayun nee na saa soo xamee ne sa bët jékki-jékki na xippi dal ci ayibi jàmbur nee na gëmmal bët ba bët ba te faqul laha na nga wax bët bi ne ko fala tubsiri bul xool ayibi jàmbur yow bët bi ndax saa soo xoolee ayibi jàmbur yi nit ñi am nañuy bët danañ xool sama ayib bopp kon boo bañee ko wax say ayib dool del noppi ci ayibi jàmbur boo bañee ko xool say ayib it del gëmmu ci ayibi jàmbur waaye ñun nag li ñu gënal mooy xëpp ci ayibi jàmbur ak waxtaane ko waaye gëmmu ci sunuy ayib ak noppi ci mbokk yi kon cër bi luy dal doomu aadama ëllëg yomal xeam rek moo ko koy teg moom làmmiñ moo tax Seexul Xadim ne mboolem say cër mooy cër bi la ci gën a bañ lu mat a moytu la doomu aadama dundam dafa gàtt diir bi may tëdd ci biir bàmmeelam yàgg diir bi ngay def ci àdduna ku ne xam na ne diir ba ngay def ci sa biir bàmmeel koo gën a gàtt te mbokk yi àdduna ji nga nekk yaa ngi liggéey yaa ngi ami aajo di ko dox yaa ngi yori soxla yaa ngi nelaw yaa ngi lekk yaa ngi waxtaan heure yooyu yëpp boo ko jëlee ci heure yi ngay jaamu yàlla du daanaka sa dund jeex na waaw boo ca boolee nag bëgg grand place bu tas nga jàll ci beneen grand place bu tasee nga wëlbati ko jàll ci beneen grand place bu añ jotee nga ñëw añ te fekk na ba nga xëyee bari bëccëg di jote ci deri gor yi nga nekk bu bëccëg jotee nga ñëw sa kër boo añee noppalu bu ginnaaw takku sare nga delluwaat ci grand place bu tasee nga jàll am na ci ñoo xam ne ca la ñuy yendu bala ñuy dugg xale ñi la ñuy yendu ca la ñuy ngonnal bala ñuy dugg seen i biir kër minu jot
te amoo benn yitte lu may gëstul nit ñi lu ñaaw boo demee waxtaane ko ci grand place amatoo benn soxla am ci yàlla musal ci dund gu gàtt gi mbokk yi nga war a dem ci sa bàmmeel rek lekk sa borom dund ga dara xaju ci doomu aadama dafa war a sàkkal boppam ay dog bis bu yàlla sàkk danaa jàng nangami isbi alquran danaa jàng nangami xasida danaa def nangami salaatu ala nabi danaa def nangami istixfaar sàkkal sa bopp ay dog yu dul jeex ba sa temps bi dis gann duutoo am jotu grand place dama ne mbokk yi képp koo xam ne dangaa fexe ba sa temps say temps fees saa soo noppee ci farata rek yaa ngi ci sunna yi yaa ngi ci mandubaat yi yaa ngi ci mubaaxaat yi yiñ sopp ak yiñ daganal nga nekk ca duutoo am temps boo yóbbu ca grand place bi waaye bu fekkee ne sa temps dafa widd bis bu yàlla sàkk 24 heures yëpp 25 minutes nga ciy jox yàlla am na nit ñoo xam ne 24 heures sur 24 25 minutes lañ ciy jox yàlla tabaraka wa taala subhanallah kooku dundam képp sànku ndax bu fekkee ne ñaari rakkay suba ngay julli ñaari rakkay tusbaar ñeenti rakkay tusbaar ñeenti rakkay takkusaan ñetti timis ñeenti gee dama ne ñaar fukki minutes ak juróom dong la ci 24 heures ñaar fukki waxtu ak ñeent nga jël ci ñaar fukki minutes ak juróom jox yàlla la ca des koo ko jox sa bakkat wala liggéey boo lawee moom da ko rëccu mbokk yi nañ bàyyi suñ dund gi ñuy sànk ci grand place yi amuluñu benn njariñ amuluñu benn njariñ nañuy toog ci suñu biir kër yi te sàkkal suñu bopp ay dog xasit li Seexul Xadim bind ci ay salaatu ala nabi kenn xamul nu toll nga di taalu bi jeexal ci sa dund jeexalal sa dund ci alquranul karim jeexalal sa dund ci salaatu ala nabi jeexalal sa dund ci tuubal sa borom jeexalal sa dund ci naafila ci julli mbokk yi loolu rek mooy li ñu mën a amal njariñ xam naa ne ñu ngi ci waroon a sof meloo xol jullit maanaam xol jullit ni mu war a meloo waaye boo léegi bu ñu fi yàlla indee incha allah bi danañ sof suñu kàddu ci kàddu tey jii yàlla def la dégg topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu